ñi ngi am contentement bu baaxa baax ak fi ñu maggi ndaxte ñew nañ fi vraiment mu yëkëti biye yu bari jënd ko te li ci gëna neex moy nga dem fi ñu la bëggé ñun fi ñu ñew ni dañoo ñew gis nit ñi ñu fi fekk ñep bëttu mbëggel lañu xol wa tamit jaarama Khadim Gueye jaarama ngañ dem ba Perno en tout cas ñi ngi fass yene jappante ak yow te du yam ci le 10 6 jours rek ci def jappante ñok yow pour 6 jours dañoo bëgg jappante yow éternellement yalla mën nako global textile wa global textile Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps.